dañu ñëw fii ci Mbour 3 ci benn espace vert boo xamante ni dañ ko dindi foo xamante ni population yi ñoo jëloon seen alal seen fukki dërëm seen ñaar fukki dërëm daal di dindi espace vert bi pour lan pour jox ko benn Thiessois ñu jox ko ne li ñuy tuddee nag benn titre lañ ko jox que ni kat moom moo ko moom. et bu ñu xoolee loolu mooy ca plan initial ba soo demee ba ngi def lotissement ba lañ ca prévoiroon mooy espace vert bi loolu amee population yi génn ne d'accorduñ ci mu am ci ñetti nit ñoom teen jàpp nañ ci depuis 3 jours ba tey lañ leen yóbbu ci tribunal. te defuñ dara. ñu ni nag li ñu bëgg benn mooy ñooñu nañ leen bàyyi nu mu gën a gaawee parce que defuñu leneen lu dul seen droit bi nga xamante ni moom la ñu am mooy droit à un environnement sain qui est un droit constitutionnel moom la ñu demandé. te demandé wuñ lu dul li nga xamante ni moom la plan directeur bi waxoon ca début ba que ni fii espace vert la war a am moom la war a am ñu jàpp leen yóbbu leen ci police ñetti fan am na ci sax ku ci waroon def examen defu ko tey ñu yóbbu leen devant le procureur et incha allah nous demandons leur libération pure et simple. beneen bi mooy dañu nekk ci situation am te ni à Thiès dafa jar ju taxaw ci temb mooy dañu gis ni ci at yi néew li ñuy tuddee foncier suuf dafa commencé di créer problème boobu nag ni ñuy def mooy dañuy attirer attention conservateur des domaines receveur bi nga xamante ne moo fi nekk muy jibisi ak le représentant de l'État muy le préfet et les sous-préfets ak ñi nga xamante ne moo yor les maires de commune ñu ni leen kat nañ ñu bàyyi ngalla li nga xamante ni moom la ñu dese ngir mën a abriter espace vert nañ ko baax ndax am nañu droit def seen lotissement en bonne et due forme te nag naam te ne ña ngi koy def mais li nga xamante ni espace vert nañ ko bàyyi population yi. fii nag li fi nekk investissement la bu am solo autorités yi ñëw taxaw ànd ak ñu am doole daal di koy dindi pour jox ko benn personne. ñu ni nag benn personne boobu su fekkee moo ëpp doole milliers de personnes yu war a jariñ dinañ ci xam dara mais nag li ñu jël mooy incha allah lépp lu yoon maye. muy recours d'annulation yooyu ñuy jëm incha allah danañ ko ci def beneen bi mooy dinañ saisir tribunal ñi nga xamante ne ay citation directe lañ ko dinañ leen ko yónnee beneen bi aussi mooy taxaw temm nag mooy veiller sur place taxaw temm veiller que ni kat lii kat moom du fi amee ba tax na sax samedi bii di ñëw incha allah dinañ def un rassemblement fii ci site bi ca suba 11h ñëpp tase fi ñu dëggal li ñu wax dëggal li ñu bëgg te samedi bu ne danañ ko def fii ci site bi ba nga xamee ni incha allah ba samedi ba ciy mujj ñu mën a dindi si zinc yi ñu fi def daal di defaat fi suñuy banc def fi suñuy garab toog fi di fi fo ak suñuy doom donc loolu mooy donc li ñu jot ci preuve mooy maire Aliou Sow moo joxe autorisation de construction ba mu joxe nag jàpp nañu c'est nul et non avenu loolu la ñu jàpp ndax li ko indi fi nga ko teg mooy fii la newoon sos ba mooy espace vert nag kenn war a ci mën a joxe autorisation de construction ñoom nag suñu tegee seen i pexe ak les autorités ñi nga xam te ne ñu yor foncier bi ba génn këyit jox ko benn Thiessois nag ñu xam ni këyit boobu ëppul doole milliers d'autres Thiessois yi nga xamante ne ñoo war a bénéficier wu ci espace boobu moo tax toutes les dispositions incha allah dinañ ko jël ci wàllu yoon ci wàllu taxaw ci wàllu xeex ak activisme ba nga xamante ne lañ ca bëgg dana am incha allah. mais am na ñuy wax ne maire Aliou Sow si boppam jëlal na beneen arrêté annulé vert pour wax ne nañ dakkal. waaw yëg nañu ni moom jël nañ benn arrêté pour annuler autorisation de construction boobu mu defoon waaye tamit nag yëg nañu ni arrêté boobu mu jël pour annuler autorisation de construction mu def am na débat entre ñoom. ñii ne am na droit def ko ñii ne amuñ droit def ko waaye la ca am solo mooy waruñu woon sax def autorisation de construction ci espace vert et du ci espace vert bi kese espace vert ya nekk ca Grand Standing ya nekk ca Mbourkat ya nekk ca Parcelles ya nekk ca Balabé Silmang fu mën a ne ci Thiès ngal la nañu bàyyi le peu d'espace ne serait-ce que pour les générations futures ndax ñun ñoo fi ne am ñu fi nekk ëllëg nañ ñu bàyyi espace vert yooyu am nañu droit lotissement en bonne et due forme def ko ci ay commission nañ ko def te fexe ba espace vert yooyu ñu daal di koy préserver pour l'intérêt supérieur des administrés. mais xale yi ñu defeere lan lañ leen di toppee parce que un dimanche lañ leen fekk nee nañu nguufaan leen yóbbu kenn mënu leen gis tey après 48 heures de garde à vue tey ñu présenté leen au procureur. waaw li ñu leen jàppale rek mooy li ñu daan jàppe ñeneen ñi ña daan am ci beneen bërëb ya daan am ci yeneen i bërëb. mooy tout le temps mooy intimidation la rek. mooy yii su amee ci yi am ci expérience danañu jàpp ñaar wala ñett pour pousser famille yi ñu daal di retiré wu pour pousser jeunes yi ñu ragal pour ñu ñaar loolu la ñuy jàpp mais jàpp nañ ni
soo jàppoon téeméer nit aussi détermination bi du wàññeeku. ndax finalité bi mooy espace vert te espace vert bi du pour ñun kese ndax danañ dee jóge fi danañ dee bàyyi ko fi te incha allah ñun danañ jël tous les moyens ba procureur de la République bàyyi xale yooyu ndax suñuy morom lañ dañuy jàng étudiant dañ leen ba duñu ay délinquant suñuy jàpp nañu jàpp tuxkatu yàmba yi nañu jàpp agresseurs yi nañu jàpp ñi yor faux billets ci réew mi nañu jàpp borom drogue yi ci réew mi te bàyyi ñuy xeex ngir espace vert ñoom espace vert dañuy xeex ah ah ñaar ñi ñu jox espace ñaar ñi ñu jox espace bi dans tous les cas li am ba am solo mooy jox nañu ko ñaari nit jox nañ ko ñaari nit ñoo xamante ni ñu ngi koy xëccoo ci seen i biir jox nañ ko ñaari nit ñoo xamante ni ñu ngi koy xëccoo ci seen i biir Abdou Koumba Diop Mouhamadou Samba Sow loolu lañ ñu rapporté que ni ñoom lañ ñu jox ñun nag ñooñu nag xamuñu leen amuñu problème ak ñoom problème bi ñu am ñu ngi ko am avec les autorités yi nga xam ci réew mi ñuy octroyer di autoriser ñooñu lañ ni espace bii ñu autoriser ko Samba Faye ak Koumba Fall ak Soxna Sall ak Matar Seck espace vert lay doon te incha allah moom lay demeurer. léegi man waaw Ibrahima Dem man je suis habitant du quartier donc fii laa bokk acteur politique laa tamit keroog bi ñu fi réunir am na benn xale bu poser benn question boo xamante ni dafay traduire tout le désarroi bi citoyen yëpp am ak man bi ma am parce que dafa ma poser benn question boo xamante ni mënu ma ci woon tontu. li mu gis mooy ñëw nañu li nga xamante ni ñun ñëpp ñoo ko bokk ñu jox ko benn nit ñu dem adressé wu à l'administration bi nga xamante ni vocation mooy défendre service public défendre intérêt général administration yi du mooyu ñu jàppale nit kooku bàyyi collectivité bi jàppale benn nit mu jóge foofu administration territoriale mooy collectivité locale yi ñoom tamit ñu def li ni mel ñu jóge ci ñu porter plainte devant la justice foo xamante ni dañoo ne fa la mbaxane doone benn ku dem ba xamatoo fa ngay dem joytu ñoom ñun ñi doon porter plainte ñi nga xamante ni dañuy défendre suñuy droit ñu ñëw ñu jàpp ci ay jeunes jàpp leen en otage parce que dañuy wax ni li ñu def jeunes yi ñu jàpp fii dañu leen jàpp en otage parce que dañoo ne ni tant que clôture bii nga xamante ni dafa illégal dafa violent lii mooy violence bi clôture bi ngeen gis nii lii mooy moom mooy violence bi li ñu fi teg xale yi dañoo ñëw dindi ko parce que waru fi nekk léegi nag ñooñu la ñu jàpp jël leen otage ne tant que defaraatuñu clôture bi duñu leen bàyyi loolu nag c'est inacceptable moo tax xale bi ne ma ñun kan mooy suñu recours fu mu toll nii réew bi nag fii la toll dafa toll foo xamante ni nit ñi dañuy violer seen droit ñuy dem fi ñu koy joytu ñooñu seen bopp néewal ñu doole nekk suñuy oppresseur réew nag su tollee foofu ñi jiite réew mi parce que ñun ku jiite réew mi ba ci suuf la ñuy wax nañu delloo seen xel parce que nit ñi fu mu toll nii duñu bàyyeeti ñuy violer seen droit impunément te suñu demee ba population yi amatuñu recours suñu delloo ci justice du mooyu leen justice xeex leen dal seen kaw danañu wut yeneen moyen pour régler seen problème te moyen yooyu kaw lay indi ñun ñaanuñu ko yàlla donc autorités yi yu ci gën a mag président de la république ñu ngi appeler son attention l'administration centrale bi nga xamante ni ses représentants ñu ngi fii ñoom yëg nañ mbir mi depuis des mois ñoo jàppale ki nga xamante ni moom moo fi def lii administration territoriale mooy collectivité locale yi ñoom tamit joué wuñu seen rôle parce que gis nga bii benn cas la sur d'autres cas qui sont là à Thiès et qui sont là dans tout le pays lu ñëpp bokk dañu koy bàyyee nit ñi duñu ñëw di ko jox ay nit loolu kenn du ko nangu donc loolu moom moo doon précision yi ñu ci bëggoon indi ne attention étincelle buy mën a taal réew mi mu ngi fi nañu ko moytu kenn bëggul réew mi tàkk waaye ne nit ñi nga xamante ni mooy autorités yi ñoom ñoo war a fàggu loolu di agir dans la légalité. ñun loolu rek la ñu laaj droit xale yooyu ñuy wax ne dañ leen jàpp pour destruction de biens appartenant à autrui lan la yoon mën a dal seen kaw wala yenn chance ngeen am pour génne leen.
ñun xam nga ñun dañoo considérer ni dañ leen jël en otage loolu rek la ñu considérer dañoo considérer en otage lañ leen jël parce que seen espace vert moo fi nekkoon ñu moom ko ñu jaay leen doole ñoom ñu ñëw li nga xamante ni dañu ko fi teg mooy violence bi mooy clôture bi ñoom ñu ñëw dindi ko te ñoom sax identifié wuñu parce que jeunes yi ko def sax kenn xamul ñan la waaw ñun daal lu ñu mën a wax mooy jaay doole bi dafa ëpp nit ñi mënuñu ñëw violer suñu droit ba pare ñuy bàyyi ñu ñuy daay doole chaque fois loolu autorité yi la ñuy appeler leur attention donc message bi pour ñoom la woon. ñu ngi leen di sant di leen gërëm. Passe réellement à Mbour 3-4 par rapport à l'espace vert tey dañu bëggoon attirer l'attention des autorités de ce pays là li ñu fas yéene def mooy chaque samedi comme ni mu ko waxee chaque samedi on va se mobiliser sur ce site là bu abrité wul espace vert suñu bàmmeel yi lañ fiy suul parce que chaque samedi nous serons là nous lutterons jusqu'à notre dernier souffle. Parce que mënuñu comprendre attitude du receveur principal u Thiès ak service technique yi ak maire commune yi ak ñoom ñëpp nous ne pouvons pas comprendre cette attitude là Thiès desatul espace vert lii nekk seen ginnaaw ça devrait abriter un espace vert mairie bi exproprié ko tey mu ne daf ciy def hôpital pour des personnes du 3e âge les populations de l'autre côté n'ont pipé mot mais cet espace vert là ne sera pas destiné à faire de l'argent ou des bénéfices pour d'autres citoyens il y a des milliers de personnes qui sont là Promoville tey dugg na ci koñ yi amatul tali lépp dañ ko tali donc suñu doom yi ak suñu jarbaat yi duñu nekk di fo ci tali yi oto yi di arrière di leen mbëkk di leen rey bu dee ñoom xalaatuñu suba ñun suba la ñuy xalaatuñu tey fii du abriter leneen lu dul espace vert bu soobee yàlla